Salam gars yi tey moom 5 histoire abonné yu garaaw laa leen andil histoire yoo leen xamante ni boo leen ko pare seetaan doo leen nelaw en plus da ngeen di bàyyi dem géej ndaxte 5 histoire yëpp ci plage yi la xewee kon boog benn affaire laan di wax aimé leen ngeen abonné wu yéen lu tax yéen doo leen aimé da ngeen di seetaan ba mu jeex doo leen aimé loolu c'est pas normal aimé leen léegi nag ma wax la benn affaire bu fekkee da ngeen tiit bu la seetaan vidéo bi. Story. ok gars yi pour première histoire bi nag abonné bu ko dund moom tudd Ibrahima neen histoire bi depuis bu mu ko dalee ba léegi affaire bi da ko soppi carrément te en plus ma jox la benn détail bu important histoire bi Ngor la xewee pour yéen ñii di dem Ngor saa yi bàyyi leen. ma tegalaale si beneen détail pour gën leen tiital ndaxte loolu mooy sama objectif ñu waxante dëgg. Ibrahima mool la maanaam day napp ay jën et tout ça kon kooku bu demee ba tiit si géej bi. ñun lan lañu war a def. ok kon nu ma leen ko waxee sànq Ibrahima nappkat la mu ngi am 27 ans actuellement waaye histoire bi nga koy dal depuis 2016 instant yooyu noonu xale la woon calculer leen rek exactement ñaata at la war a am mais bon nee na chaque guddi ñoom si lañuy dem mooy yëkkati mbaal yi jour boobu moom kese la woon mu dugg si ndox bi taal gaalam dem ba si digg bi Ngor la ma préciser waat encore une fois. nee na jamono jooju noonu bien vrai que xale la woon waaye maîtriser na lépp ndax si ndox bi la màggee. nee na instant yooyu noonu ay 4 heures du matin moo waroon jot ndaxte ñëwoon nañu ay 2 heures du matin instant yooyu noonu comme ni ma la ko waxee rek encore une fois dañoo waroon yëkkati mbaal bi rek. moom nag muy préciser instant yooyu noonu lépp ngi calme wéet boole ci lëndëm. à part bruit gaal guy daw déggul leneen. Ibrahima neen moment yii noonu exactement rek ci la séenee benn lumière bu fort ci kanamam. moom nag bu mu gisee loolu automatiquement mu wàññi vitesse gaal gi ndaxte dafa jàpp ni lumière boobu noonu beneen nappkat la bu taal torcham instant yooyu noonu. bato bi di gën a avancé fekkante li vitesse bi wàññeeku na. mais muy gën a jege muy gën a amee dund ndaxte lumière bi nu muy comporté woo dafa bizarre trop dafa fixe bougé wu. bu mu demee ba mu des quelques mètres diggante ak moment lumière bi ci la gisee affaire bi carrément Ibrahima tiitaange ci la ko jàppee. ndaxte lumière bi du gaal du dara ci lu mu xam benn affaire bu weex tàll mu ngi ci kaw géej gi di fay. waaye neen lu ko gën a jaaxal mooy lumière bi laalul ndox bi mu ngi ci kaw rek comme si luy naaw. en plus ak benn détail bu important bu ma naroon fàtte. Ibrahima ne lumière bi nu mu leeree yëpp ci ndox bi amul takkandeer maanaam bu xoolee ci ndox bi du gis lumière boobu. moom nag nee na affaire da ko jaaxaloon tellement que musul gis lu mel noonu mu fay moteur bato bi toog di seetaan. mais gars yi ñu waxante dëgg Ibrahima dafa am fit bu fekkoon man la saa yi ñibbi naa bu yàgg ay limite mais lu tax yéen abonné ngeen am fit à chaque fois su ma raconté cette histoire da ngeen def benn affaire boo la xamante ni xalaatuma ko saa def. mais saa yu noonu daw naa bu yàgg. bref Ibrahima neen moment yooyu noonu war na taxaw 1 minute muy fixer lumière bi bougé wul neen instant yooyu noonu rek ci la commencé dégg ay baat comme si am na benn nit bu koy jéem a woo. Ibrahima nag neen moment yooyu noonu kumpa moo ko jàpp tellement que mu toog gën a dal di déglu baat bi mais baat bi foorul dafa ndaw trop ci la commencé dégg xoolal ci ndox bi xoolal ci ndox bi Ibrahima neen bu mu déggee loolu rek ci la tiitee mu jóg taxaw instant yooyu noonu rek mu fixer ndox bi. ci la gisee ni am na benn affaire bu fa nekk. wante neen bu mu gisee loolu mu koy fixé rek baat bi muy commencé di gën a fort mu ne ko dugalal sa loxo nga jël affaire bi moom nag instant yooyu noonu xaw na tiit. moom nag nee na ci la taxawee mu xaw a hésité wante baat bi muy continuer rek dugalal sa loxo jëlal affaire bi. mais gars yi pour ngeen bañ a perdre seen temps et tout ça Ibrahima dina dugal loxam yéen xam ngeen Ibrahima day dugal loxam ku taxaw di xool loo xamante ni. musu ko gis benn lumière bu set Ibrahima dugal na loxoom. Ibrahima nag ne xamul lu fa nekk ci la jëlee benn affaire nappkaay mu dugal affaire bi bu mu dugalee rek mu génnee instant yooyu noonu ci la gisee benn jën bu rëy bu ñu lëmas fil bu xonk cuur. Ibrahima nag bu mu gisee loolu pour la première fois ci la tiitee réellement noonu la commencé yuux mu jël affaire bi sànni ko mu daw si moto gaal gi automatiquement mu taal ko tourné commencé daw waaye ne instant yooyu noonu bu mu tourné si ginnaaw bu gis ni. lumière bi mu ngi koy toog waaye neen affaire bu ko jaaxal mooy lumière bi nekkul di daw comme ça nekkul di daw di xel di ànd ak moom lumière bi comme si bato bi nu muy dawee noonu la nekk di ko toppee. xaw ma nag te yéen a ngi comprendre maanaam gaal gi nu muy dawee ak lumière bi ñoo tolloo vitesse. Ibrahima neen instant yu noonu ci la commencé di yuux waaye kenn nekku fa moom kese la mu daw ba si yàgg rek bi mu tournaatee gisatul lumière bi instant yooyu noonu ci la xol bi commencé di wàcc. instant yooyu noonu jàpp na ci xelam à tout moment lumière bi mën na feeñaat ci kanamam noonu la continuer mu daw ba egg si tefes bi
bu mu wàccee automatiquement mu dellu seen kër. ay nag kon que si famille lañ nekk ci mbooloo lañ nekk heure yi famille la ils sont la famille la fi toog waxtaan il faut ñu waar Ibrahim lu ko dal nii ñu wax dëgg da ko mérité yow imagine toi nga gis affaire bi ngay nekk fi ni di dof nga naan da ngay toog di ko seetaan. xam naa ne ay abonné yar laa am doo leen ko saaga mais di ngeen ko wax dëgg si commentaire forcément. bref Ibrahima nag ne lendemain bi fekkante ni jamono jooju noonu maamu moomu dund mu dem mu raconté ko lépp mu nettali ko lu mu gis lépp lumière bi et tout ça maam ji mu déggee loolu toog fixé ko mu ne jën bi nga gis noonu asaka la woon sarax la woon boo ko jëloon géej gi dina jël benn affaire si yow. ba Ibrahima loolu leer ba demoo si gaal gi nga vérifier te andiwaale woo jën bi est-ce que sànni nga ko si ndox bi parce que là il faut nga vérifier ko. bref après loolu Ibrahima nee na jamono jooju noonu à chaque fois bu demee si géej gi lumière bi da koy gisaat day gis lumière bi fu sori même bu àndee gay nit moom kese moo koy gis. te neen lu gën a doy waar mooy toujours affaire bi ci même endroit lay nekk mooy fu mu ko gisoon. yéen ñi dem géej xam leen ni boo lumière baa ngi mais tamit histoire bi jeexawu fi yamu fi bu fi yemoon day neex trop. Ibrahima nee na à chaque fois bu nappee ci biir mbaal bi day gis fil bu rouge boobu bu mu gisoon mooy si jën bi à chaque fois yenn saa ay coquillage bu am fil bu rouge bi wala sax benn jour gis na bañu nit bu am fil. bref man ak waa Ngor si histoire fii la yem chaque jour daanoon naa fa dem seen géej gi de un daa xat bëri na nit mooy ñëw ngeen tegaat si histoire bi saa yi doo leen ma gisati dootuma fa demaat. nag gars yi wax leen ma loolu xalaat ci commentaire yi 2 heures du matin benn histoire la enregistré deseel na ma 4 ñu dem si deuxième histoire bi gaaw. ok gars yi deuxième histoire bi tamit si géej gi te lu ma gën a jaaxal mooy histoire bi tamit géej gu ma jege la man bàyyi naa dem place ça loolooy wax ci saa yi heure yi bàyyi mu jël sama sponsor bi Café Touba ñu ñëw. ok gars yi deuxième histoire bi abonné bu ko tudd moo ngi tudd Fatou sérieusement billahi Fatou la tudd gars yi ku ma ko envoyé Fatou la tudd à chaque fois yéen mooy envoyé message yéen Fatou yi si Instagram naa bàyyi utiliser seen tur mais sérieusement bii moom seen turandoo la moo ko dund. bref Fatou mu ngi am 27 ans italienne la dafay ñëwoon vacances moom nag bu mu ñëwee fii toog ak xaritam mu ne est-ce que duñuy dem def benn camping mooy si géej gi ñu toog mooy à la clair de lune et tout ça yëfu tubaab yooyu noonu yëfu wees yi te nag moom ak xaritam yi tamit sénégalais yi ñu ne waaw pourquoi pas yéen du leen fa dal yéen a xam. moom nag nee na moment yooyu noonu moom ak xaritam yi ñu xaw a hésité ban géej lañu war a dem ba si yàgg ñu tàng Yoff géeju Yoff si côté armée bi histoire bi de xam ngeen ni day garaw. ba préciser waat benn affaire bu garaw xaritam yi ñoom ñëpp ay jigéen lañu amul góor yéen ngi dem ay jigéen kese ci guddi si côté géej waxuma nag jigéen ñi mënoo leen défendre boo leen ma dugal. neen xarit yi 5 lañ plus moom ñuy 6 au total bu ñu organiser affaire bi jënd affaire yi jënd lekk yi et tout ça tente bi parce que tente la ñuy jël léegi nag ñu programmer ko benn jour ci ay côté 20 heures ñu dem fa bu ñu eggee mooy si plage bi ñu ne instant yu ne presque bëri woon na ay nit ñu lal seen tente benn côté teg et tout ça taal benn xal ñu nekk fa. ba ay côté 2 heures du matin bu mu jotee Fatou ne moment yooyu noonu xaritam ñoom ñëpp a tëdd nelaw moom nag mu ngi ci biir tente bi daa doon connecté wu tout ça côté yooyu noonu otam mooy garé wu instant yooyu noonu mu ne tiituñu woon amuñu benn problème moom kese moo nekkoon di connecté wu xarit ñu ngi tëdd encore une fois. léegi moment yooyu exactement rek mu commencé dégg am na ay nit yuy dox mooy côté tente bi moom nag mu ne nit yu fa nekkoon la rek mais bon affaire di dem bruit di gën a fort. nit kooku noonu comme si tante bi la nekk di wër Fatou moom na affaire yi commencé di ko soof tiitul ci la génnee boppam mu yëndu neen instant yi noonu ci la gisee ni presque kenn nekkul si géej gi. ba Fatou normal 2 heures du matin kan mooy nekk si plage bi kenn du fa nekk. moom nag leen bu mu génnee boppam mu gis ni kenn nekku fa mu ne affaire yi commencé di ko jaaxle ci la tëjaatee mu ne peut-être xaj kese la ay xaj ñoo fay nekk fa di traîner mais bu mu tëddee rek paa yi commencé waat am na nit yu koy wër affaire bi. mais bu affaire commencé di ko soof daal xaw ma nu ma leen ko expliquer mu dem affaire gën ko soof paa yi di commencé di gën dem mooy nit yi di daw et tout ça mu ne lii mënul nekk benn nit instant yooyu noonu mu tijjiwaat neen bu mu tijjee rek mu xool côté tefes bi ci la gisee ni am na benn xale bu jigéen bu fa taxaw. Fatou nag mu ne mu gën a xool jëmb ku jigéen ki mu ngi sol benn sër yére bi presque dafa gàtt instant yooyu noonu mu ngi ne kii xanaa seddoo tout ça te en plus nee na karaw bi mu ngi gudd. loolu moo ko gën a jaar si détail boobu ndaxte
jigéeni Sénégal yi ñu am seen karo yu ko du bëri bi bref gars yi maa ngi sentir ni vidéo bi du jeex te duma dugal sama bopp depuis sànq maa ngi sànni ay pic yàlla baax na awma benn problème ak yéen nag mais bon Fatou neen bu mu gisee xale bu jigéen boobu noonu automatiquement ci xelam mu ne kii nii forcément est-ce que sénégalaise ndekete karo bi dafa gudd tellement que te ku jigéen gi mu ngi taxaw mais gisu ko à 100% affaire bi leerul en plus xale bu jigéen bi loxo yi dañoo bàyyee ko comme si affaire yi dañoo bis si moom comme nit bu sondee nu muy def rek bàyyi loxo yi tout ça Fatou neen bu mu gisee loolu affaire yi xaw ko jaaxal ci la jëlee lampam génne nit mooy ku jigéen ki fekkee ne dafa xawoon sori ku jigéen ki mu ngi tourné jaaxaloog ndox mi rek instant yooyu noonu neen ci la génnee mu koy woo ndaxte instant yooyu dafa jàpp ni jigéen gi dafa réer dafa soxla ndimbale tout ça neen noonu la jëlee lampam mu avancé ba egg si moom rek bu mu ko ñiitee ku jigéen gi bu mu tourné rek ci la gisee ni bët yi dañuy ñuul kooku automatiquement mu daw di arrière jéemul sax comprendre noonu la dawee ba egg ci biir tànk bi instant yooyu noonu bu jéem a yee xaritam ni waaye comme si dañoo dee d'après lu mu wax nee na dóor na leen def na lu nekk waaye kenn si ñoom yëngatuwul instant yooyu noonu ci la tourné bu gis ne ko jigéen ki mu ngi avancé par nànk Fatou neen ci la génnaat si tànk bi mu commencé di daw instant yooyu noonu rek ne bu mu doon daw ci la sentir ni am benn loxo bu téye mbagam mi waaye loxo yi dañoo seddu guy bu mu sentir loolu ci la jàppee ni jeex na tey lay dee noonu la jógee mu yuuxu yu fort tëdd mu ne instant yi noonu bu mu doon yuuxu sax dafa gëmb carrément ne bu mu doon gëmb di yuuxu di commencé di jooy rek ci la sentir ni am na nit ñëw si côté am nee na jéemu sax xool date jàpp na ni heure yi ku jigéen gi moo nekk di ko jombal rek ci la déggee ni ay baatu xaritam ñaat Fatou lan moo la dara moom la neen bu mu xippee ba tijji bët yi rek ci la gisee ni ndeketi xaritam yi ñoo fa nekk Fatou neen ci la commencé di gën a jooy mu expliqué leen lépp xarit yi tiitaange jàpp leen mu ne jéemuñu sax comprendre ñu jël seen bagage dugg ci oto bi ñibbi si saa si pour la première fois dama kontaan si histoire bi jinne Sénégal yi booy il faut ñu tàccu leen may leen loxo ndaxte yéen da ngeen foog ne lu nekk Europe da ngeen ko mën andi fii réalité yi boo ko ñëw yow noo mën a ñëwee ay 2 heures du matin nga naan da ngay xaw ma camping et tout ça si fii amu fii jinne yi ñëw mais non xam ngeen damay tooñ xam ngeen man dama mun tooñ mais franchement nag histoire bi dafa xaw a doy waar imagine leen bu ma xalaatee mooy tiitaange moo mën ressentir rek waaw dafa grave mais Fatou tiitul dakati ndax ñu ne moom nee na ci lendemain bi mu forcé xaritam mu ne il faut ñu delluwaat fa ndax nee na lu mu gis mënu ko gëmee à 100% ku jigéen kooku est-ce que nit lay tout ça xarit yi ñu bëri si ñoom ñu ne dematuñu nee na ñaar rek ñoo décidé accompagner mu jëlaat oto bi ñëwaat exactement si même endroit bi ay côté matinal bi mooy si matin ay côté 10 heures tout ça mais bu mu eggee exactement foofu noonu ci lañ gisee ay empreinte pas yu bëri far nag dañoo xawoon fàtte foofu quelques bagages mais bu ñu jëlee xenc ko affaire bi xeeñ xund waaye xetu xorom la doon génnee Fatou neen bu mu gisee loolu ñoom ñëpp ñu xam ni instant yooyu noonu forcément loolu du ay nit lu mu gisoon du nit mais yow ak li nga jot a dund yëpp ba léegi yaa ngi dute est-ce que nit la wala du nit dafa am fit mais bref nee na jour boobu noonu en tout cas ci la ko wóoree à 100% ndekete lu mu gisoon moo si guddi soosu du nit waaye nee na benn jour far mu ngi woon si douche ba léegi moo ngi Sénégal te ñibbeegul far dafa jugee sangu neen bu mu génnee rek mu dem ba di sol daali rek ci la gisee ni mu am suufu géej daal yi fees dellu suufu géej genre instant yi noonu ci la ne est-ce que affaire bi nekkul di ko toog neen noonu la jëlee daal yi mu sànni ko neen bu mu gisee loolu mu décidé dagg vacances mi daw dellu Italie neen depuis jour boobu noonu la am jàmb mu ne mu commencé di hésiter pour ñëwaat Sénégal saa yi Fatou ñëwaatal fii sa dëkk la mais bon en tout cas boo ñëwaatee jaru saa ma la koy wax bàyyi nga dem ay guddi naan da ngay campé affaire recherche bref gars yi histoire bi ni la jeexee mun nañ ne jeexee nag jàmb mais bon yéen abonné yi tamit yenn saa yi da ngeen def ay affaire yoo la xamante ni mooy loolu mais bon mënuma juger ndaxte booy gis affaire boo xam bu doyoo man xaw ma da laa war réagir jour bu ma gisee affaire yooyu noonu ko sax benn ji de feeñu ma du ma xam nu may réagir léegi yéen wax leen ma yéen si commentaire loo leen si xalaat man ma wax naan du ma xalaat te yéen boo leen ma envoyé seen histoire Instagram xam ngeen boo leen defee luy jaadool yoon dama leen koy wax. dina gars yi ñu daw dem si 3e histoire bi dañuy génn Dakar jubal daw dem Joal Fadiouth dëkk maam yi. léegi nag histoire abonné bu ñu ko raconté mu ngi tudd Cheikh
mu ngi am 32 ans agent portuaire la fële ca Joal man mosuma woon xam sax Joal am na port maanaam bateau yi fi ñu jaar dama foogoon Dakar kese mu am port au moins abonné yéen a ngi may xamal ay affaire bref Cheikh nee na fa lay liggéeyee waaye pour mu préciser leen benn affaire bu am solo benn détail boo la xamante ni dafa importance histoire bi Cheikh nee na avant histoire bii nii mosul loon gëm affaire jinne comme ça ay affaire genre yooyu noonu nee na bien vrai que mu jullit la xam na jinne existe la mais mosul loon gëm genre histoire yooyu noonu à part histoire bu mu ko dalee ñun depuis boobu noonu sax la commencé di déglu ay histoire et tout ça kon Cheikh ok kon nu mu leen ko waxee woon Cheikh nee na agent portuaire la maanaam day taxu moo ci géej gi di surveiller bateau yi tout ça mooy ndox bi te moom nee na seen liggéey yëpp ay guddi la nee na jour boobu noonu moom moo ayee moom moo nekkoon tour de garde et tout ça nee na bu mu taxawee à chaque fois da war a xool ay bateau yi tout ça xaw ma nag lan la war a xool xaw ma exactement liggéey bi nu muy demee mais bon principalement jàpp leen ni dafa war a surveiller mooy géej gi ndox bi nee na jour boobu noonu nag bu mu taxawee côté ay xaaju guddi la waxuma nag heure bi exact loolu mais bon nee na ay xaaju guddi rek ci la siinee ni mooy si ndox bi am benn bateau buy ñëw Cheikh ba mu gisee loolu ci la ne bateau heure yi te normalement nee na bateau buy ñëw gars yi forcément dinañ ko xam dañ koy signaler tout ça mais bateau bu signalé wu ci la ne peut-être benn nappkat boo la xam ne dafa ñëw en retard ci la jëlee téléphone am pour filmer pour am preuve mais ci la jëlee affaire bi mu filmer zoom ba affaire bi sës pour xool exactement bateau bi noonu mel waaye neen bu mu zoomee rek ci la seetloo ni ndekete bateau bi maanaam gaal gi dafa xaw a bizarre ndaxte suy ñëw normalement ndox bi daa war a yëngatu mais comme si bateau bi daa nekk di fee ci kaw ndox bi genre dafa nekk di naaw laa wax sax ci kaw ndox bi ne ndox bi amul benn mouvement de bu mu gisee loolu mu xaw a jaaxle mu ne peut-être ni muy dawee vitesse bi la mu jox boobu mu ne bëgguloon gëm affaire genre histoire yi na mu ne bateau bi di gën a jege wala affaire di gën a leer mais image di gën a flou instant yi na exactement rek mais ci la déggee ci téléphone am gis nga loo war a gis Cheikh neen bu mu déggee loolu baat bi xamul fu mu jógee rek ci la tiitee. nee na moment yooyu noonu fréquente ni la jàppee woon portable bi mais bu mu déggee baat bi mu commencé def nii rek parce que daa zoom affaire bi pour ma fàttali leen ko pour mu gën a gis ndax affaire bi dafa sori mais bu mu defee nii rek mu yëkkatiwaat pour xool gisatul bateau bi affaire bi seey na moom nag yàgg na si ndox bi nee na loolu c'est impossible bateau seey si moment yooyu noonu laps de temps si seconde yooyu mënu saa nekk de moom fu mu taxaw yaatu na day gis fépp bateau mënu seeyee noonu c'est impossible daal. nee na ci saa si mu nangu lu mu mës a gëm bateau bi du bateau nit Cheikh neen loolu la dawee fekkante ni ay collègue am ñu ngi si benn tour mu eggi automatiquement mu wàllum vidéo bi collègue yi bu ñu xoolee benn lumière kese la ñuy gisuñu benn bateau ñu ne saa yi ana bateau bi Cheikh bu mu xoolee nag ci la xamee ni affaire bi confirmé wu lii du bateau nit nag ci la explique histoire ne bateau fii la nekkoon tout ça gars yi ci nañ ko xoolee ñu ne mais yow Cheikh mais yow yàgg nañ la wax histoire yooyu noonu nee nañ la fii nii am na affaire yoo xamante ni mën nañ ko expliquer mais yow mosoo ñu gëm saa yi xamante yow yaa ay nee na nag mu expliquer leen benn détail bu important nee na gars yi yàgg nañ ko wax ay genre histoire yooyu noonu mais à chaque fois day ne yéen bu leen ma sonal da ngeen ma bëgg tiitali te nee na ça fait 6 ans muy liggéey foofu 6 ans affaire mosu ko dal mais à chaque fois dafa doon dégg ay genre histoire yooyu noonu ay nappkat yu gis lii mais à chaque fois daa doon ne lii ay histoire kese gars yi ci lañ ko ne saa yi tey yow yaa ay Cheikh automatiquement mu supprimer vidéo bi waaye neen moment yooyu noonu dafa war a delluwaat di surveiller ndaxte moom moo aye Cheikh nee na mënut a dellu boo ko gars yi nee na saa yi boo delluwul da lay dàq Cheikh dëgëral nee na mënul dellu ci la benn collègue am kooku nag moo nekk meilleur xaritam ci la jógee mu ne garaawul kaa ma guggee la tey mun nañ nekk ndoo guddi si yëpp Cheikh nee na moom waa ji fa lañ fa toogee heure yooyu noonu mooy ba lendemain bi gisuñu dara lendemain bi tam moom moo war a aye mu demee mooy mu ñibbi seen kër mu ñëwaat moment yooyu noonu exactement mooy guddi ci lendemain bi ëllëg si mu ñëwaat instant yooyu noonu waa ji tamit heure yooyu noonu xam na ni mënatuñ ko jàppale waa ji dem na yoonam mu ñëwee foofu noonu même heure tak mu séenaat même bateau bi di ñëwaat Cheikh instant yooyu noonu comprendre na mu ne ci la dawee dellu si gars yi nee na instant yii jéem a jël kóolam di zoomé xam na ni bateau boobu la. mu dellu si gars yi man bu fa extrait rek mu ne gars yi kaay leen génne ñëw leen ngeen xool bateau bi ñëwaat na gars yi topp ko bu ñu ñëwee foofu noonu xam ngeen affaire yi fay nu muy demee chaque jour gisuñu dara kenn ne booy Cheikh saa yi géral lekk gars yi ñoom nag gëm nañ ko ñu ne saa yi fii nii am na affaire yu doy waar yu fi xew
mais saa yi gérer rek nga kon ne garde Cheikh nee na xalaatu ko sax xalaatul garde gars yi ne ko saa yi boo gardewul xam nga ni da lay daak Cheikh nee na bàyyi naa fa la jaaraale bàyyi mu dellu seen kër automatiquement mu dem ñibbi. nee na après loolu bu mu dellee seen kër toog na ay fan mu feebar chaque guddi bu tëddee nelaw rek poto bi lay gént day gis ni affaire bi mu ngi jege di ñëw si mu yeewu ak yuux mu ne affaire bi jàpp ko traumatisé ko ëpp une semaine munul nelaw normalement mu ne far nag heureusement mooy fu muy liggéeyee gars yi xaw ko comprendre léegi depuis jour boobu noonu la bàyyi di garder léegi ci biir rek lay nekk collègue am yëpp noonu lañ koy tooñee ñu ne saa yow yembar nga ñëpp dañ ko jox benn tour borom poto jinne yi waaye Cheikh neen moo xam ne nu mu gis te ñoom tamit bu ñu gisoon loolu nu mu doxalee noonu la ñuy def waaye mu préciser benn affaire nee na à chaque fois bu xoolee géej gi xamul ci xelam moo koy def loolu wala lan waaye à chaque fois bu xoolee géej gi day gis lu mel ni bato bi. yenn gars yi histoire Cheikh bi fii la jeexee mun nañ ne histoire bi garaaw na trop Cheikh moom mun naa ne rëcc na mais jëlee na si ay traumatisme ndaxte moom ay sànq yii nii buy xool xaawam bañ a ree histoire dafa grave trop wax lu ma say xalaat ci commentaire yi ñu dem si 4e histoire bi. ok gars yi 4e histoire bi nag nekk na histoire bu doy waar abonné bu ko dund nag mu ngi tudd Marie mu ngi am 21 ans Popenguine la dëkk moom nag histoire am lan la xamul raconté histoire bu doy waar la xam nañ ba wan naan ba pare ma raconté leen ñëw leen sponsorisé leen ma gars yi Café Touba. te Marie étudiante la en art mais moom lu ko gën a soxal mooy affaire photographie loolu la bëgg doon looloo tax à chaque fois day dem mooy si plage Popenguine nii di photo mooy coucher de soleil maanaam naaj bi buy wàcc tout ça da di nee na moment yooyu noonu photo yu muy jël dañoo rafet tellement à chaque fois loolu du raté rendez-vous 18h mooy fa moom la nee na photo bi fu ñu gën a rafetee mooy période nawet taw bi bu tawee ba taa yooyu noonu leen ci lay jëlee caméra am photo ci asamaan si tout ça ne loolu moo ko gën a dàkkal ñëpp xam nañ bu ñu xoolee ndoxu taa dinañ si fay dañuy gis suñu buub ba ñu nekk nee na benn jour far mu jël appareil photo am comment di photo waaye neen instant yooyu noonu rek bu mu fotee rek ci la remarqué benn affaire bu doy waar bu mu doon xool mooy ndoxu taa bi muy photo ak photo bi nuroowuñ xam nga nag yéen a ngi comprendre nee na moom genre position bu mu jël ak photo bi nuroowuñ ci la ne peut-être appareil bi daa nekk di càng mooy photo bi daa am problème bu photo waat far nee na dafa xawoon gëmb waaye bu mu xoolee en tout cas nee na ñaari image yi du nuroo mooy position bu muy jël ak photo bi soit day gëmb mais affaire bi mu génnee comme si dafa xaw a siggi instant yooyu noonu Marie comment ti jaaxle mais bon ba léegi daanee dafa jàpp ni appareil bi mu am problème mais bu mu remarqué loolu mu xaw a tiit te appareil photo bu mu xaalisam yëpp la si def bu yàqoo am na problème pour mu amaat beneen dina toog bu yàgg mais instant yooyu noonu exactement ci la dawee mu dem ñi di jël photo bi won ko magam ma préciser leen que ni nee na mag ji du réparateur mais ay na si affaire yooyu noonu à chaque fois li yàq ci kër gi moom moo koy defar ñun ñoo am nañu nit bu mel noonu ci gàlle yi nit ko la xamante ni bizarrement moom mooy technicien kër gi man moom genre bopp ventilateur yi tout ça man loolu moom sama spécialité la bu yaakoo rek sama maam ma lay woo mais bon bref neen daal bu mu wane mooy mag ji affaire bi mag ji xool ne na mais yow affaire yi dëpp ngi normal mu photo gis même cliché yi si la ko mariné mais pourtant man genre sànq ma bu ma xoolee ma bu ma doon photo mu expliqué ko mooy lu ko dara bu sëggee affaire de sigi tout ça mag ji mu xool photo yi mag ji bu mu xoolee rek gis ni que kanam mag ji xaw a changé Marie instant yii ci la ko laajee mais yow lan la mu ne kaay jege si ci la zoomé affaire bi woon ko ci biir ndox bi am na benn jëm bu fa nekk Marie instant yii moom mag ji ñu kii parce que Marie nee na instant yii bu mu doon photo moom kese moo nekkoon instant yii kenn newu fa woon mag ji ci la ko laajee mais yow daa am koo nekkaloon Marie ci la ko ne yow moo nag kenn instant yii exactement ci la comprendre que ni am na benn affaire bu bizarre bu xew mag ji ci la ko ne non forcément am na ki nga nekkaloon ndaxte mag ji bëgguloon gëm loolu moom tamit bëgguloon gëm loolu ci la ne peut-être remarqué wu ma ko Marie nee na li ñu fàtte ko ba quelques jours après mu delluwaat fa kon ne di photo mi Marie nee na comme d'habitude rek ci ndoxu taay la doon photo waaye neen bu mu jël appareil bi ba jëmale ko mooy ci ndoxu taay bi instant yii exactement bu mu xoolee ci la gisee ni moom moo ngi ree xaw a yore kopp daal neen bu mu fixé ci la gisee ni moom moo ngi ree te moom réew automatiquement Marie nee ci la commencé di yuux c'est-à-dire ci la xamee ni affaire yi du affaire yu général ci la ay yére commencé di yuux di daw
wante fekkente ne instant yi noonu ndoxu taay yi dañoo bëri woon rek ci la commencé dégg moom borom baatam muy ree di ree waaye moment yooyu noonu Marie nee na fekkente ne ndoxu taay yu bëri ñoo ko waroon fu mu tourné dafa gis boppam muy ree instant yi noonu exactement rek ci la daanoo nee na mu xamatul lu xew après. nee na après loolu bu mu yéexee hôpital la ko fekk ku mu njëkk a gis magam toog ci wetam bu mu jugee mag ji expliqué ko lépp nee na da la fekk moo ci tefes bi nga xam ñu andi la fi mag ji ci la ko nee loo fa gis waaye Marie nee na wax ko dara nee na après loolu fekkente ne ay at passé na arrêté complètement lépp lu jëm si photo te affaire bi daal nekk ko benn affaire boo la xamante ni passion am la woon bu mu bëgg la woon ba léegi nee na bëgg na ko mais mënu ko def ndaxte nee na à chaque fois bu jëlee photo comme ça muy photo nga xarit bi tout ça day sentir bi pose bu mu jël ak photo bi drogue yi looloo tax muy éviter seetu di xool si ndox mu éviter lépp loo xamante ni genre day gis boppam. Marie nag mu teg si mu ne leer na ko à 100% depuis jour boobu noonu am na lu ko dugg maanaam dafa am faru rab. gars yi histoire bi ni la jeexee mais pour wax leen dëgg maa ngi xool caméra yi mais maa ngi tiit sérieusement nag te heure yi ñoo ngi genre 3 heures du matin maa ngi commencé tiit nag de yàlla baax na mais bref mais gars yi jàpp naa ne histoire Marie bi nekk na histoire bu tiis ndaxte man personnellement waxuma nag pour yéen war la ma loon xalaat ci commentaire yi jàpp naa ni traumatisme kese la peut-être du affaire jinne jour boobu lu mu gis nii looloo tax à chaque fois ci xaw ma la expliquer lépp daal si boobu sax mais bon yéen wax leen ma loon xalaat. gars yi pour 5e ak dernière histoire bi abonné bu ko dund mu ngi tudd Serigne moom nag nee na fecckat la mu ne histoire bi muy xew tubaab jalaw su ma leen ne xam naa fan la fen naa xaw ma sax fuy tubaab jalaw bu fekkee ni am na ku may seetaan muy dëkk tubaab jalaw maa ngi jégalu xaw ma sax fan la. bref comme ni ma ko waxee Serigne fecckat la looloo tax muy répété si tefes bi te nag benn jour ay guddi nag fekkente ni mooy fu noonu ne nag buy entraîné wi tout ça ba benn moment rek ci la commencé dégg comme genre benn musique Serigne nag instant yu noonu bu jaaxle ndaxte nee na moom kese moo fa nekk. bu mu taxawee rek ci la seetlu ni ndeketi musique boobu noonu ci xeer yi la nekk di jóge Serigne nag affaire bi xaw ko jaaxal soit daa am ku nekk ci ginnaaw xeer yi mais musique bu la jógee si xeer yi loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Serigne nag ne ci la taxawee mu fixé affaire bi rek ci la ne ku fa nekk kenn tontu wu mu ne peut-être dafa commencé naa mu ne mu ko ne gi fecc ci ay gars yi am fit genre yaa ngi dégg benn affaire après ngay continuer waat mais bref ne noonu la nekkee fu ku ne di fecc rek ba si yàgg mu sonn mu taxawaat ci la jëlee guurdam commencé di naan rek ci la déggee benn baat bu naan continuer feccaatal sëñ instant yooyu noonu mu tiit bi ba moom à 100% leer na ko ni baat bi si côté xeer la jógee rek ci la taxawaatee baat bi répété waat feccaatal mais baat bi gën a fort mu ne instant yooyu noonu jéem saa comprendre ci la jëlee bagage am rek daw dem ñibbi. voilà nag nii la ñu bëgg. boo leen déggee loolu comprendre daw leen sérieusement boo leen dégloo samay conseil toolu monsieur Diome def leen comme man boo leen xamul loo leen dégg rek boo leen comprendre daw leen. genre histoire bi mënoon na fi yem ñu wax dëgg mënoon na fi yem mais bon xam ngeen ne abonné ni def xam ngeen tamit gars yi affaire jeexul sëñ lendemain bi day ñëwaat lu ma leen nee na ci lendemain bi mu ñëwaat ndaxte nee na foofu noonu endroit bu idéal la foofu la mën a feccee def lu muy def yëpp te kenn du ko déranger nee na bu mu ñëwee nag. xaw na tuuti mu dem mooy si côté xeer bi xool mais dara ci la ne peut-être am nit bu fa nekkoon rek di ko tiital sëñ nee na ci la taxawee foofu noonu kon ne di feccaat waaye nit mu fecc ba si yàgg rek ci la sentir comme si suuf si daa nekk di yëngatu nee na instant yooyu noonu ci la comprendre que ni dëkk lu mu déggoon et tout ça loolu yëpp daa am lu si rax genre xam na ni nekkul affaire bu normal waaye du loolu kese ndaxte sëñ nee na instant yooyu noonu ci la sentir comme si am na nit yu bëri yu nekk foofu noonu te du leen gis am na nit yu ko wër di fecc neen ci la commencé jël affaire am yëpp di daw waaye sëñ nee na du mu doon dawee mu tourné ci la sentir ni comme si am na nit yu koy toog waaye neen taxawu mu kon ne daw rek ba egg seen kër. mu ne leen depuis jour bu mu doon delluwaatu fa wante nee na à chaque fois buy fecc day sentir nit yooyu noonu nit yu mu dul gis ñoo ngi toog di koy seetaan saa yi àndaale nga yóbbaale nga ay affaire nag saa yi tey nga dee. moom lañ nee na mënu ko expliquer comme genre yëg-yëg la mais day sentir am na ay affaire yu ko wër nee na nag benn jour
ci la si amee benn firnde ndek dafa doon nelaw waaye bu mu yeewoo mu ngi ci digg lalam ci fecc. bref mën nañ ne presque histoire bi nii la jeexee sëñ neen après loolu dem na si ay screen dem na si fu nekk à chaque fois benn affaire lañ koy wax ñu lu lay topp du ay jinne yu bon ay jinne la du ñu bon genre yooyu dañ la bëgg instant en tout cas loolu mooy genre ñi koy topp ñu baax la lu tax gars yi ne la mën nga leen dàq mais bon duñ la def dara sëñ ma jox la benn conseil dàq leen saa yi loolu wóorul lan mooy jinne yu bon yu baax non garaawul man kese bu naa des dem leen ñuy genre fu mu toog muy sentir am ñu koy wëree tout ça sama vie privée la. bref gars yi ñoo ngi si fin vidéo histoire ni la jeexee 5 histoires 5 abonnés 5 histoires yu ndóowul mais ñoom ñëpp benn affaire rek li ñu maa ko moom géej gi lii mooy saa yi bàyyi leen géej gi. dina gars yi bañ leen ci commentaire loola xalaat ci histoire yi prochaine histoire tamit ngeen wax ma ci lan laay waxee tout ça ndaxte temps yi dama bëgg jël ay thèmes genre tey jël naa géej et tout ça surtout ngeen envoyé fa seen histoire yéen histoire vidéo bi yéen yéen a ko tardé genre vidéo waroon na génn ay semaine ma posé ma ne envoyé leen ma seen histoire ngeen nekk fii nii di garaaw la loolu tax affaire bi yéex du si moom si yéen bu leen fàtte bind seen xalaat ci commentaire yi ngeen abonné wu prochaine histoire gannaaw suba ndaxte temps yi dama xaw a actif quoi foog naa ne gannaaw suba en tout cas d'ici semaine bi di nga am ñetti histoire dal na jàmm yàgg seen mu ngi leen di xaar prochaine vidéo